waaw ba tey ma gis El Hadji Mbaye Babacar Ndiaye mu mel ni nag am na benn aada bu ñuy faral di gis waxtu wu nekk bu ñu jullee lu demee ni Korité wala Tabaski ñu di ko faral di def ci dëkk bi te mooy ñu gas benn pax joxe suuf loolu ndax mën nga cee dikkaat ak ñun ñu xam ñun xale yi loolu lan moo ko waral. waaw loolu de yàgg naa am ñu di ko def ci jamono Maam Maajoor bi ñu ko faatee ba noppi mu faatu jamono boobu bàyyi woon na ñetti doom muy Njaga ak Màlle ak Njaay Sàmba mu wax leen ni leen bu bisu it ñëwetee maa ngi leen di dénk bu bisu it ñëwetee ba ngeen julli ba noppi na ngeen def alxeekumu takkaasu ataasu te mun maqaabira kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuun aynal yaqiin latarawnal jahiim summa tarawnahaa aynal yaqiin summa latarawnhaa aynal na'iim par aaya nga koy jël tudd gouverneur suul tuddaat préfet suul sous-préfet suul président communauté daal suul commandant ba nekk Mboro wala Taïba nga suul boo ko bindee yooyu yëpp jël ko par aaya suul ko par suul ba waxtu way del si déwén boosu ñëw ci dëkk bi. jërëjëf kon bu ñu li ñu mën a tënk loolu kon dafay mel ni loolu du dañuy gas noonu kese waaye am na secret bu tax. waaw dafa am secret bu ñu koy ndax bu ñuy gas dañuy jàng alam nasara laka sadraka wa wada'naa anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'naa laka zikraka fa inna ma'al usri yusran moom lañ koy gasee pour lu ñu bëgg mu jàppandi ci dëkk bi. jërëjëf ziar naa la bu baax papa ci li sëñ Babacar wax lan nga ñu ci mën a dolli. maa di ko rafetlu nag wax dëgg yàlla sëñ Babacar wax ji mu wax ni mooy cosaanu dëkk bi kenn mënu cee weddi dara ndax ko nga xam ne ma ngi ko commencé ca Maajoor ba ci Xaali Njaay Sàmba suñu maam bu baax jooju nga xamee ne maam Mor Anta Sali jànganoon nañu loolu kenn mënu cee weddi dara jërëjëf. jaajëfal naa leen bu baax xam naa ngeen.